لا يزال الخير حيا لا يزال إن في الدنيا Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Salut les gars, j'espère que vous allez tous bien. daleen a jàmm ci seen njàngum turki tey li ñu leen andi tey mooy benn waxtaan benn dialogue bu ndaw leen leen andil tey ci li nga xam mooy làkkum turki ci ñaari nit ñu dajee pour la première fois xamante woon donc ñu ngi xool seen dialogue nu muy demee. ok günaydın günaydın waxoon na mooy boo nuyoo suba gi loolu ngay wax mooy bonjour wala sabaaxul xayr naka suba gi günaydın. donc même tontu bi même kii bi lay tontuwaat ki lay tontu günaydın la lay waxaat günaydın. adın ne mooy noo tudd wala nga ne adınız ne fekkete de ki nga waxal mag la wala pour le respect bu baax adınız ne nga koy wax adınız ne. benim adım Fatou man maa ngi tudd Fatou sama tur mooy Fatou. senin adın ne yow sa tur naka la. benim adım Abdu maa ngi tudd Abdu. nasılsın Abdu na nga def Abdu. ben iyiyim teşekkür ederim maa ngi ci jàmm jërëjëf. ben iyiyim teşekkür ederim. sen nasılsın yow nag na nga def. ben de iyiyim teşekkür ederim man tamit maa ngi ci jàmm jërëjëf. ben de iyiyim teşekkür ederim. Fatou sen nerelisin. Fatou fan nga dëkk maanaam fan nga jóge daal maanaam ban réew. bu la neexee mën nga dindi sen gi mu la nga ne Fatou nerelisin. nere moom mooy maanaam ayna fan. Fatou sen nerelisin fan nga jóge. tontu ko ne ko ben Türkiyeliyim man de maa ngi jóge Turki wala man turk la. sen nerelisin yow nag fan nga jóge. bu tontu na ko ben Sénégaliyim maa ngi jóge Sénégal wala man sénégalais la. memnun oldum mooy kontaan naa ci daje bi ñu daje wala xamante bi ñu xamante. memnun oldum mu tontu na ko ben de maanaam man tamit kontaan naa maanaam ben de memnun oldum ben de memnun oldum man tamit kontaan naa ci daje bi ñu daje. léegi ñuy tàggatoo mu ne ko sonra konuşuruz mooy dinañ waxtaan ci kanam on se parle plus tard. sonra konuşuruz konuşmak moom mooy verbe bi konuşmak moom mooy verbe parler konuşmak moo tax mu ne ko sonra konuşuruz. donc kon loolu leen andi leen tey di leen jox dig daje ba beneen yoon di leen fàttali bu baax ngeen abonné ci seen chaîne bi di apprendre des langues en wolof boo defee ngeen bañ a tardé ba noonu beneen leçon. ok guys. كن كما غيث على الأفياء ماطر صوته يروي قلوبا وخواطر نفعه